gëna mëna japp kérok ba mu amé problème ba kérok lañ ko gëna mëna japp yaag may dégg bu baaxa baax ni lay dégglu jabari ousmane sonko ñaari jabari ousmane sonko ñoo gën ci goro ñoo gën ci ñëkke ñoo gën ci mbokki ousmane sonko liggéey lañuy def ñibbi ci kër ga tanj kiko renseigné dul na na ca tek mo tanj ñoo yam 24 la tanj ne ko amna lu mu wara liggéey tanj amna lu ko doy ci adina na dem topato ci tektam di nakoy diñ ak yenen yi nakoy diñ ñako dem liggéey tay yadd ousmane sonko nanga ousmane sonko wat ñepp ng koy deg nak fami be ep ñoma wo nema duggal ñu ci jekata fi la waxal ñuko tanj ku ko mën ci informer ci adina bu ko ñemé ne ko ne da ngay sen ndax information bi ma jox da reggu ci dekk fanata jega nga ne ci kërëm di sey sem di topato ay domam di topato ci kërëm di topato borom ma la wax li man ku ko wedd ne ko tantay ousmane neena waxo dekk ma la wax li man